Mais vous pensez comme nous. Vous pensez comme nous. Vous pensez comme nous. C'est ça, c'est là où réside le problème. On ne peut pas comprendre qu'il soit convoqué pour la même affaire pour laquelle il a été acquitté. C'est ça le problème. La justice a pris sa décision. Les jugements ont été rendus pour louer tous les chefs d'accusation, à part celui qu'il a été acquitté. Pourquoi le convoquer encore? kooku nag la société soxla kooku la addina soxla. maa ngi tudd Harouna Dem. lu waral tey seen jano beeg taskati xibaar yi. waaw ginnaaw gu ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu sénégalais yëpp di ci jiital ci nuyoo bu kilifa diine yi nekk fii jiite ay tarixa mais tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñooy jiite mbootaay islam yi di ñuy ñëpp comme niñ ko doon farale di defal fii di daje di janoog askan bi di wax ak ñoom ndax ku nekk xam nañ ne 2015 ñëwoon nañ fi jël si imam Alioune Badara Ndao ci jëlsin goo xamante ne jàpp naa ne képp kuy doomu aadama waxuma la julli mais képp kuy doomu aadama ñaawlu woon nga jëlsin bi nga xamante ne moom lañ jël si woon fii imam Alioune Badara Ndao mais jëmm gañ ko téye woon foofu tamit ci biir kaso ba niñ ko fa téye woon ñaawee woon na ñaaw goo xamante ne képp kuy doomu aadama ñaawlu woon nga ko lool ñu téye ko fa lu jege ñetti at yoo xamante ne manqué na 3 mois ñu toog ba atte ci loom ñu effort yi ñu def yëpp ab yi ñu ci def yëpp ñu atte ñu ne ko ah yow kat yoon bi la téye woon setal na la lenn daal ci li ñu tegoon ci yëpp lenn lañ la téye mooy ab fetel boo xamante ne ay awokaam ak imam ci boppam sàkku na ci ñoom ñu génnee fetel boobu ndax xam nañ fetel boobu mooy ban fetel la boo xamante ne bu xale yi doon fooyee ñu téye ko ñu ne boo fetel boobu tëj nañ la ci sursis au mois loolu nag ba mu amee léegi mu dem bay ñeenti at ñu toog ñuy dégg ci presse bi ñu naan imam Alioune Badara Ndao dañ koy woowaat tribunal ba ñu xëy ñu indil ko convocation ne ko da nga war a wuy ji le 28 loolu nag mu xaw ñoo jaaxal trop ndax ki la téye woon ak effort bi mu la téye woon yëpp xëy bàyyi la ne setal na la xëy waat wawaal la ne dalay attewaat loolu kat ñun ñu gis ne mbir mi kat léegi ni la fa am lu xew lañ jàpp ne moo xew nag mooy adduna tey ni muy doxee ñi nga xamante ne ñoo jiite mbon dañoo gis ne ñoom kese ñoo war a wax ci adduna bi ñoom kese ñoo war a doxal ci adduna bi kuñ gisee koo xamante ne mu ngi jóg am xam-xam ci ni mu amee war a amee xam-xam di woote ci mbaax di woote ci njub ñu ne kii kat mooy suñu noonu ñooñu tey ñooñu nga xamante ne ñu ngi woote ci mbaax ñu ngi woote ci njub ñooñu lañ jël askane leen terrorisme yaakaar naa terrorisme moom mi fi mu toll ni ci adduna bi ñu bari xam nañ ne képp ku jóg di combattre mbon yow terroriste nga daal li yàggul tuuti gisoon nañ fi ay góor jigéen génn ne sëñ Babacar Sy Mansour ci ñooñu la bokk loolu yaakaar naa gisoon ngeen ko fi ndax lan ci déclaration bu mu waxoon ne na ministère de l'intérieur taxaw ci franc-maçonnerie bi nga xamante ne mu ngi fi lambe Sénégal ak ngóor jigéen ci loolu rek lañ ko bind kon xam nañ terrorisme kon niñ ko doon askane ak léegi fuñ ko bëgg a yóbbu xam nañ léegi terrorisme léegi nag ñu jàpp ne imam Alioune Badara Ndao boo gisee ñu woowaat ko mooy dafa am benn mbootaay boo xamante ne dafa jóg pour combattre lépp luy mbon fii ci waxuma la Sénégal mais ci adduna bi mbootaay googu nag yor couleur yoo xamante ne couleur lu bari imam Alioune Badara bokk ci mbootaay boobu te am ci taxawaay nag bu mot sëkk nag am ci dégg gu mot sëkk nag am ci fit nag bu mot sëkk nag ci loolu lañ gis ne ñu ne léegi nag mbootaay gi war nañ koo tas de kii siibul la ci ñoom ànd sàmm ji ndax kii siibul la ci ñoom war nañ ko fi ñu yëngalaat dossier bi ñu ngi wax ak sénégalais yi nag ñu xam ne imam du ku ndaw ci Sénégal imam du tumaranke ci Sénégal ci Sénégal gi ci la juddoo ci la yaroo ci la jàngee la muy jàng ay waajuram tamit boo ko toppee tam fii ci Sénégal lañ gënee àdduna lañ fi war a def nañ ko fi kon imam du doxandim ci Sénégal te boobaak léegi tamit lépp lu doomu aadama citoyen war a taxawee ci Sénégal imam mu nga cee yëngu ma nga ca côté diine ga ma nga ca côté social ba mu ngi ci côté yëpp kon imam fu ko askanu Sénégal soxlaa imam ma nga ca taxaw di ci yëngatu ni mu ca war a yëngatoo kon nag buñ toogee ba léegi
ña ñu war a jàpp fees nañ fi dell ndax milliards yi ñuy sàcc ci adduna bi ci Sénégal gii ay nit ñoo xamante ne barke Demba Ndiaye amuñu woon tous tey ñu leen di askan ay 25 milliards ay 30 mille ay nangamu milliards ma ne sénégalais yi suñu dimbale gouvernement Sénégal nañu jàppal ñooñu ndax suñu ndaw ñi ñu ngi di seeni enseignant ak seeni professeur ñu ngi gerew am ñu tëdd ci boof ci xaalis bi su ko defee nag ñu ñuy xamal état bi nag la woon ni na ndax lu tax ba ñuy jàpp imam Ndaw dafa am luñ defoon ci bopp sénégalais yi mu leen demoon lool nag ci bopp sénégalais yi ba ña ca waroon wax sax léeg-léeg ñu am ci taxawaay ndax état ak peresam ñi mu jëloon am ñu ciy wax ñu taxawoon léegi nag ci diiraa googu nag leer na nañ tey xale bi gën a tuuti ki gën a ñàkk xam-xam ci Sénégal xam na ni imam Alioune Badara dañ ko toppee ay caaxaan kese la su ko defee nag caaxaan googu nag ndax dañuy nangu nag léegi ñu xëywaat imam ak taxawaayam ci Sénégal gii dañ tax ñu nanguwaat ñu xëy ne ko Cheikh dellowaat ci kaso bi loolu de bu naree am ma ne loolu bu naree am ma ne dañuy jaar ci ay bakkan yu bari wala ñun ñu jiitu ko ci kaso ba mu fekke ñu fa mais du yombee comme nu ñu yombee woon dootul amati loolu waaw maa ngi tudd Khadim Wilane jàpp naa ne li Cheikh Harouna wax matale na lépp imam Alioune Badara Ndao day jëmm joo xam ne li ñu yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax dafa bokk ci ñooñu yàlla yi inna lillahi ahlina wa xaasata yàlla moo tànnal boppam ay ñooñam ci kaw suuf bi ñu ko laajee mooy ñan mu ne hum ahlullahi hum ahlul quran wa xaasatu yenent bi moo ñu wax ne ñu mel ni ñoo gën ci suuf si xayrukum man taallama al qur'ana wa allama muy mbokk moo xam ne man laa wax personnellement bi ma koy xam tout tànk la nekk primaire di jàng di wàcc di dem ci jumaa muy xutba may déglu ba bés ni ki tey may continuer di ko xamuñ ci moom lu dul liggéeyal diine liggéeyal njub liggéeyal social nit ku ubbeeku koo xam ne fooy jëflante ak moom xam ne ku baax a ngi nii kooku nag la société soxla kooku la addina soxla moo tax ku mel noonu du ko nuy fooyee li ñu yenent bi digal ci moom mooy ñu taxaw ànd ak moom xam nga yenent bi unsur axaaka zaliman aw mazluman kii moom dañoo jàpp ne laysa zaliman wa innama huwa mazlum ñun loolu nu gëm du kuy tooñ waaye ku ñu tooñ la moom da ko xam ne atte na nu ko defoo dara suñu ko xëyee woowaat ñun dañuy jaaxle nanu nag moo tax nuy wax nii ci kanam addina yëpp ñi koy dégg te nekk ay mbokki jullit ak moromam daal kal bunyaanil marsuus amul murit amul tijaan amul qaadir amul laayeen ñun ñëpp ay mbokk lañ loolu la ñu yenente bi wax al muminu lil mumin kal bunyaanil marsuus yashuddu ba'duhu ba'dan ba mu koy wax nii la def wa sabaka bayna asaabi'a yi bu ñu demee nag ba mbir xew noonu lañ ci war a taxawee maanaam ñun ñëpp moo xam ne imaam sunu mbokk jullit la mbokkum jullit nag li nga yéene sa bopp nga koy yéene laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi ma yuhibbu li nafs man de gëm-gëm boobu laa am te damaa gëm ne imaam man moo gën ñu bëree bëri ci réew mi ndax dafa jàng alquran di ko jàngale te xamuñ ci moom lu dul mbaax wa ma shahidna illa bi ma alimna bu ñu deewoon sunu bàmmeel lii la ñuy seede kon nanu ko téye nanu xam ne kii ku ñëpp war a jàppale la kon nag le 28 bii ñun ci l'islam la ñuy sukkandiku ànd ak moom wallahi lazi la ilaha illa hu ci njàngalem yenente bi la ñuy sukkandiku ànd ak moom ndax jullit la maanaam yaram wi cër la ci biir yaram wi te lu métti benn cër war naa métti ba ci des wasalaamu aleykum wa rahmatullah taxawaay bi mooy ni ñu ko alquran digalee rek ni ñu ko yenente bi digalee alayhi salaatu wasalaam lu mën a dal sa mbokkum jullit taxawal ànd ak moom physiquement taxawal ànd ak moom ci ay xalaat taxawal ànd ak moom ci bépp taxawaay moo tax danañ mobiliser wu ànd ak moom insha allahu taala képp ku amul ñaan ndax addu'a silaa'ul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit danañ ko ñaanal an zahril qalbi an zahril qaybi danañ ko ñaanal imam waaye danañu ànd ak moom insha allah opération gunge imam ak libéré Sénégal yi nga xam ne ñoom lañ téye ci caay-caay ak terrorisme
Boubacar Dieng, disciple de Imam Alioune Badara Ndao. Aujourd'hui, nous sommes là, réunis, parce que nous tous nous savons que Imam Alioune Badara Ndao, il y a de cela quelques années, a été interpellé et arrêté pour des faits d'accusation de terrorisme. Plusieurs chefs d'accusation ont été portés en son encontre. Et il a été détenu de manière arbitraire pendant presque 3 ans, plus exactement 2 ans, 9 mois. Et au bout de ces 2 ans et 9 mois, la justice a fait tout ce qu'elle devait faire. Elle a mené toutes ses enquêtes. Et finalement, le résultat a été que l'imam a été acquitté de tous les chefs d'accusation. Il n'a été retenu qu'un seul, c'est le chef d'accusation de port d'armes. Et cette arme, il faut la voir. C'est un pistolet avec lequel les enfants jouaient. Et il a été condamné avec sursis pour 1 mois. Maintenant, notre problème c'est qu'on s'est réveillé un matin et l'imam a reçu une convocation pour venir répondre au procureur le 28. Et là, ça nous fait poser beaucoup de questions. Pourquoi il a été encore convoqué pour cette affaire qui a été entérinée et close? La justice a pris sa décision et a acquitté l'imam de tous les chefs d'accusation. On se lève un bon jour, on le convoque. Pourquoi? On se demande pourquoi. C'est parce que l'imam est membre de Sami Dikoy. C'est parce que l'imam a un discours qui est contre l'oligarchie maçonnique mondiale. Parce que l'imam se bat contre l'homosexualité. Parce que l'imam exige avec ses compères, avec ses confrères, avec ses disciples, la criminalisation de l'homosexualité. Nous sommes là pour dire que nous avons compris. Nous avons compris les mécanismes fallacieux, nous avons compris cette forfaiture qui est en train de se faire et que nous n'accepterons jamais. L'imam a été pris une première fois, il n'y en aura pas une deuxième. Si cette deuxième fois devait intervenir, ce sera avec beaucoup de morts. Celui qui veut prendre l'imam, il n'a qu'à venir le prendre, mais qui se prépare. Qui se prépare à marcher sur des cadavres. Qui se prépare, s'il doit le mettre en prison, qui se prépare, qu'il prépare d'autres cellules. Parce qu'il y a des milliers et des milliers de citoyens sénégalais qui sont prêts à l'accompagner. Et ça, nous tenons à le dire et à le marteler. Et pour cela, nous en appelons à tous les Sénégalais, à tous les citoyens épris de justice, qu'ils soient musulmans, chrétiens ou de tous bords. Mourid Khadir, là, nous en appelons à tous pour que nous préservons cet imam, cet homme intègre, cet homme qui n'a d'autre activité que l'enseignement coranique. Et nous disons, laissez imam s'occuper de ses talibés, laissez imam s'occuper de ses chants, laissez imam faire ses prêches. Lorsqu'on l'a pris pendant ces 3 ans, les minbars étaient orphelins, les daras étaient orphelins, et la communauté musulmane était orpheline. Cette fois-ci, nous n'accepterons plus d'être orphelins d'un homme vivant. Imam est là parmi nous. Alhamdulillah, nous louons Allah pour cette grâce. Et nous n'accepterons jamais, nous n'accepterons jamais, nous n'accepterons jamais, jamais de la vie qu'une deuxième fois qu'on nous prive de notre imam pour des raisons fallacieuses qui ont été inventées par l'Occident et pilotées par des marionnettes qui sont là que pour des intérêts personnels. Voilà. Est-ce que vous avez réellement une idée sur l'objet de cette convocation? Qu'est-ce qu'on a mis pour la nature même de la convocation? C'est ça, c'est là où réside le problème. On ne peut pas comprendre qu'il soit convoqué pour la même affaire pour laquelle il a été acquitté. C'est ça le problème. La justice a pris sa décision. Les jugements ont été rendus. Pour tous les chefs d'accusation, à part celui que j'ai nommé, cité tantôt, il a été acquitté. Pourquoi le convoquer encore? Est-ce que ce n'est pas une menace? Parce qu'avec vraiment ces serments qui luttent contre les mauvais comportements, vous l'avez dit tout à l'heure. Mais vous pensez comme nous. Vous pensez comme nous. Vous pensez comme nous. Nous pensons que c'est parce que l'imam s'engage à lutter contre l'homosexualité. L'imam s'engage à lutter contre l'oligarchie mondiale. L'imam s'engage dans ses prêches à lutter contre la franc-maçonnerie. C'est pour cela qu'on l'a appelé. Mais si c'est ce combat-là qu'on est en train de mener, c'est un combat qu'on doit mener avec l'ensemble des Sénégalais, épris de justice et de paix. Bon,
En termes de mobilisation, nous comptons nous rendre au palais le 28, Inch'Allah. Et nous en appelons à tout le monde. Nous lançons un appel à tous les Sénégalais pour qu'ils viennent accompagner dans cette opération And Gunge Imam Ndao et faire libérer également les jeunes qui ont été détenus de manière arbitraire pour des prétextes assez fallacieux tels que le terrorisme. Si Imam Ndao était terroriste, nous tous nous le serions. S'il était terroriste, nous tous nous le serions. Parce que depuis 1997, nous le fréquentons et nous écoutons ses prêches. Il nous a orientés, il nous a aidés dans notre vie, que ce soit sur le plan de la formation professionnelle, que ce soit sur le plan religieux. Donc si Imam avait un discours terroriste, nous tous nous aurions pris des armes et nous serions dans les champs pour nous placer.